borom maqaamaatul xarir daa wax ne suuf soo xam ne dafa bëri tan picc mu ndaw mañ naan përëntaan du fa tan moo tax damay ñëw rek ne asalaamaaleykum boobu moom ajam yi sax ñoo ko bokk ak ñun di nuyu sama ustaas yi di leen ziyaare di nuyu ñoom ñëpp rek mu mel ni dafa ne ñu def benn résumé ci li ustaas doon wax muy thème bu am solo ndokk nag ba nga xamee ne bind na ko ba ku ko soxla mën ko am ndax jamono ji ñu toll nii dinay wax ne sama waa ji daa wax ne isil amal in lam yakun bil ilmi saabahul xalal saa yoo xamee ne nit a ngi jëf li muy jëf daf ko war a boole xam-xam is kulli aamilin bila ilmin yura fa saayuhu misla habail musira kon saa yoo xamee ne ñu ngi jëf jooju dañ ko war a composé xam-xam saa yu àndut ak xam-xam rek dana jaxasoog lu koy yàq beneen bi ci toppit mooy dinaay wax ne jamono jii ku jóg ak métier moo mënti yor ak foo mën a jëm da nga am ñett mottalee ko ñeent wala doo dem bi nga jógee da ngay xam li nga bëgg bi nga xamee li nga bëgg da ngay xam fi mu am bi nga xamee fi mu am da ngay xam ni ngay def ba am ko boo ko amee nga xam ni nga koy gérer kon nag bu fekkee ne oustaz dafa ñëw di waxtaan ci benn thème boo xam ne mooy tawassul xam nañ ne tey bu ñu defutoon tawassulaatul kahraba yi ba adawaat yi mën a composé wu kon micro bi du wax kon loolu la bëgg a wax mooy man ta'allaqa bi waasilin wasal wa man ta'allaqa bi aksihi anfasal saa yoo xamee ne bëgg ngaa yegg da ngay jokk ci lu yegg ku bëgg courant da ngay branché ci prise bu am courant kon loolu la oustaz doon wax mooy ñun bu fekkee dañuy jàngale wala nga doon imam di janoog mbooloo di wax ak ñoom wala sax ba ci homme politique bi bépp nit boo xam ne danga naan dama ne ñu ne xablal wa tawassul bi da ngaa doon koo xam ne mursil nga ndax saa yoo xamee ne yaa ngi wax ñu lay déglu rek yow doon nga koo xam ne da ngaa doon mursil da ngaa am risaala booy jotal nabiyul mursal nag moo doon amati waaye nit nag fekk yaa ngi wax ñu lay déglu am nga mission booy dox ci peuple ba léegi nag noonu la nit ñi bëree catégorie moom la oustaz doon wax soo ñëwee wax ba pare ñuy laaj lan lañ wax duñ ko xam mooy xamul li nga wax loolu moo waral yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko suñ borom di yebal daf ko ne li tunzira qawman ma unzira abaahum fahum gafilun kon prévenir na ko ne ci ñi nga jëm amul kenn ku mos a dem ci ñoom ba doon nañu sàgganee seen bopp ba yaakaar ne mënatuñoo am yàlla ci beneen système waaye ci système u asnaam yi rek lañ ko mën a am kon donc li mën a nekk mooy il fallait que nga doon ku préparer loolu kon man fi may jëmalee sama résumé pour delloo kàddu gi mooy kii jàngale parce que moom ma gën a concerné kii jàngale yow bi nga njëkkee dem pour tawassulaat oustaz wax ma damaa jàpp ne ci li mu wax mooy adawaatu tawassul kii jàngale nga dafa am li wali tawassul adawaat yooyu nag yow da nga ko war a xam da nga ko war a yóbbaale boo ko yóbbaale bi nga egsee cëpp li mu doon wax mooy da ngaa war a njëkk a jàng public bi ngay waxal oustaz bi daa war a jàng waa dëkk bi bu jàngee waa dëkk bi imam bi jàng public bi dana xam nan lay dérouler li nga xam ne moo nekk thème bi mu bëgg a développer su boobaa kon ñëpp danañ ko mën a dégg xam nga dégg ci biir déglu dafa am dégg ak accepter maanaam xol bi nga xam ne mooy taataan ba mën a jël li nga doon wax jëriñoo ji ko am na koo xam ne bu ñëwee rek comportement tax na xam-xam bu mu mën a indi kenn dootu ko accepter arrogance am tamit nga xam ne maanaam ñàkk ëdëb bi ci biir wax ji dana tax wax ji lu mu bëri xam-xam ñàkk yar gi moo tax kenn dootu ko accepter kon loolu yow muy wax da ngaa war a fexe ba biir xam-xam bi nga boole ci di ci dégager waale sawq boo xam ne nit ki lay déglu dana ko mën a taataane say kan bu ci njëkk mooy yar ak xam-xam kon loolu bokk na ci yóbbal bi ñu oustaz jox mooy képp kuy jàngale na nga fexe ba xam ñi ngay jàngal naka la ñuy def ba nga xam mu wone ñu ne tey ñun ci biir njàngale mi ñuy jàngale
adawaat tawasul yooyu bu ñu ko jëlee mën nañ dem ba jàngal muuma ba mu xam jàngal gumba ba mu mokkal parce que dafa am ay isaaraat tawasul yoo xam ne won nañu ne am na te mën nañu ko exploiter dégg nga ndax oustaz bi day toog ne nii ñëpp noppi est-ce que da leen wax ne noppi leen kon isaara yaa ngi noonu ak yeneen yoo xam ne loolu la lay wax mu mel ni mawduu bi fi mu ko tàmbalee boo dégg mën ngaa gëlëm waaye bi ñëwee ba ci digg bi ku déglu mën ngaa xam fi mu jëm dafa am nag ay nuqaat yoo xam ne tëb na ko te foofu